waaw maam Ousmane Diop Zikroulah dafa am benn phénomène boo xam ne dama ko gis à chaque fois ci site internet yi mooy xale jigéen yi nga xamante ne nii dañuy takk ay njël def ay rasta di woote yaay faal bu ñu génnee ci bu ñu ni ñuy wane image bi ñuy wane ci internet bi ak image bi nga xam ne moom la ñuy nekk ci seen i kër ak seen i dëkkuwaay du doon benn est-ce que loolu c'est normal. waaw macha allah soxna Aji laaj nga laaj bu am solo maanaam reeree fonde xëy di jël kirdan dafa nit ñi ngay nax sa bopp ngay nax te it Baye Fall du mbubb moo xam da nga koy solo ko simmi Baye Fall à vie la war a doon maanaam te li nit ñi xamul mooy bopp awra la waaw même yow mi sax maa la si conseillé bopp neen bii nga def nii waaw du loo maanul foofu. waaw du lu teg fenn bopp moom lu mën a ñàkk la waaw dama la siy dolli ndax dama laa jàppee kon sama rakk bokk ndey ak bàyyi alxuraan dani bu bopp waddee sër wadd njëkka la for musóor bi door a sol mais tey est-ce que tey maam Ousmane laa war a éviter rek damaa war a muuru sol yére grand bu subaa wala minute léegi ma génn sol beneen melokaan est-ce que naturel tamit baaxul ni ma mel nii ma wane ko si tout le temps ak fépp foo xam ne fa laay mënti taxaw pour li may def. waaw naturel baax na mais naturel gëm gi si gëm mooy ne si diine ne si lu diine bëgg ne si lu yiw maa ngi ci li diine bëgg de. waaw loolu daal bëgg naa nga gën koo yokk gën a góorgóorlu baax a baax a baax a baax mais man mii maa ngi ko wax del de bu ma ñëwee naan moo def émission bi ndax nee naa ko man kii di ma laaj interview su ma xamoon ne bopp neen lay def nii lay solo du ma ko def moom moo ma téye ba ma def émission bi. nit ki bu leen di juger nit ci comportement mën naa sol lu ma neex tey te man maa gën a jullite ki nga xamante ne mi ngi muur boppam maa gën a maanu ki nga xam ne mi ngi muur boppam sol comportement du nit noonu la war a mel ci solinam jikkoom wala kiiwam noonu la war a mel non d'accord ma foofu. waaw mën ngaa bañee d'accord waaye Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dani nit bu dee da nga koy wax dëgg mu bala nii na wax ko dëgg mu bala nga des ak dëgg xam nga tey kilifa go doy ni maam Ousmane Diop Zikroulah surtout Cheikh Atoumane Diop jëwriñu mouvement des Baye Fall del ni la moom ngay invité war nga ko waajal comportement bi war naa mën a ñàkk. waaw foofu damay d'accord ak yow bu beneen yoon ne dinaa ko waajal incha allah. amul benn problème jéggal nañ la waaye itam nii itam baax na ni ma si ànd yow mooy looy dund la am na ñoo xam ne abiyaas lan tey ñu solo ko murit daan ni tuddee seen bopp yaay Fall bu subaa ñu sol beneen solin boo xam ni bokkul ak lee yow tam nga dem ci soirée gis leen fa. waaw gis leen fa muy lu mën a ñàkk waaye itam naa la doole leneen lu yàlla amul yonent bi amu ko Sëñ Tuubaa amu ko maam Cheikh Fall mënu ko am ndax yàlla sax li mu bëgg lépp jaam ñu mel ko meluñu ko. moom d'accord naa ak yow. dëgg la kay macha allah. léegi nag ñu xuus wax képp koo xam ne bëgg nga bokk ci association mouvement des Baye Fall fan ngay jaar ba xam ci banlieue bi rek la yem mais wala dafa jéggi frontière dem ci yeneen yoo xamante ne nii képp koo xam ne bëgg nga ci bokk rek nooy def ba ñëw. waaw mouvement des Baye Fall association la boo xam ni maam Ousmane Diop Zikroulah moo ko jiite ak ñeneen ak ñeneen mouvement la boo xam ni mi ngi dooree ci banlieue bi Guédiawaye Gounass fa la dooree fa laa ko sampee maa ngi ko tàmbali 2006 ci ndigalu Serigne Modou Aminta Fall borom ñaari Baye Fall waaye léegi dafa yaatu dafa dem partout dans le monde waaw bu dee Sénégal fépp boo demee Njaareem sëñ Maguette Diagne Zikroulah moo ñu fa nekkal boo demee Kawoon Amadou Ablaye Ngom moo ñu fa nekkal yaa ngi dégg boo demee Touba sëñ Mohamed moo ñu fa nekkal boo demee Ngor ku ñuy wax Soxna Ndey bu Ngor moo ñu fa nekkal Pikine Soxna Maawo Topp yaatu na daal Afrique Sud am na ku ñu fa nekkal Europe macha allah yaatu na daal association la boo xam nag day yëngu ci social yëngu ci jàppalante yëngu ci leneen boo ci bokk tam boo ñëwee da ngay jënd carte membre bi moo wane ni adhéré nga waaw mouvement des Baye Fall daal ku ci bëgg a bokk boo jaaree ci man mii wala gox boo nekk boo ma wooyee téléphone sama numéro 77 337 51 29 dinaa la wax fi ngay jaar ak foo mënta nekk ak kanu fa nekkal. loolu leer na naa ñu léegi dama am benn jëwriñ boo xam ne sëñ Saliou Ndaw la ñu koy wax day wax à chaque fois ne bëgguma Baye Fall bi nga xamante ne nii wala yaay Fall bi nga xam ne da ngay ñëw di adhéré ci sama groupe te doo joxe addiya yi moom damay dégg tout le temps ñuy kaas kii day bokk du joxe addiya nanga est-ce que addiya force. waaw addiya mën naa ni force la du force la si yow mi nga xam ne yaa joxe sa bopp ndax maam Cheikh Fall nee na am murit da ngaa war a mel ni néew waaw nee na néew boo koy sang ma naan fii tooyul kooku faatuwul maanaam jox naa la sama bopp àdduna ak àlaaxira loo ma diggal ma def loo ma tere ma bàyyi warta yam si làmmiñ da ngaa war a jëf maanaam ab Baye Fall Cheikh Ablaye Fall ndax nee na wartam compte banque Baye Fall wartam dara waaw Cheikh bi nag dani Baye Fall da ngay bàyyi lépp jàpp sëriñ bi. sikar si neex na boo xoolee xëy na neex na xasida yi baax na si la bokk waaye lu fi taxaw addiya ko taxaw sikar si neex na xëy na neex na
xasida yi baax na ci la bokk waaye lu fi taxaw addiyaa ko taxawal. lu fi taxaw addiyaa ko taxawal. Maam Ousmane Diop Zikroulah mouvement des associations mouvement des Baye Fall ñi ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax am na solo léegi fi ma bëgg a jëm ak yow mooy yow damaa dégg suba ba léegi nga naan sama maam dama bëgg nga dugg ci sa maam ñu xam kan mooy. waaw jërëjëf soxna Aji yaa ngi may door a laaj bu ma gën a neex nag wax dëgg yàlla yëpp neex na sama maam nag mooy Cheikh Atoumane Diop borom Congo Cheikh Atoumane nag mooy ki nga xam ni moom la maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a seexal Cheikh Atoumane moom la Cheikh Ibrahima Fall njëkk a seexal bokk ak maam Cheikh Fall lépp sama baay di Cheikh Modou Diop di ñaareelu xalifa Cheikh Atoumane taawu Cheikh Atoumane di maam Cheikh Diop moo jur sama waajur bu góor ak Cheikh Assane Diop mi di xalifa Cheikh Atoumane Cheikh Atoumane nag doon koo xam ni moom la maam Cheikh Ibrahima Fall njëkk a seexal muy premier cheikh ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall nag lu jiitu Serigne Touba di gisante Cheikh Ibrahima si saayir mook Cheikh Ibrahima Fall it ñoo bokk benn kër gun ganee àdduna sa njare dëkk bi ñuy wax Touré Atoumane maam Atoumane Fall mi moom dëkk bi di maamu Cheikh Ibrahima moom lañ tuddee Cheikh Atoumane Diop ñu bokk benn kër gun ganee àdduna si saayir sa njare bokk lépp ànd lu yàgg bi maam Cheikh Ibrahima Fall dem si géej gi nga xam ni ndar si géeju ndar di fa nuuru 24 heures histoire boobu ñu ko dégg bari na boobu Cheikh Atoumane Diop la àndal ak Mama Samba Ndiaye wàqe ànd ak moom ba géeju ndar nuuru 24 heures tey su guddi la nuuru ba suba si guddi génn ñaqtooy xam ne muur leen ma ay mbàjji damaay liw boobu bi mu nuuroo Mama Samba Ndiaye wàqe ni Cheikh Atoumane Cheikh Ibra de bu ñu xamoon day ànd ak moom ba fii muy xaru duñ ànd ak moom bi Cheikh Ibra génnee daan ne xanaa de li ma def jaaxal ne ñun ko waaw mu ni sëñ Bamba daa war a jaar si géej gi ma dugg nag doon jàngal géej gi taalibe doon jàngal jën yi taalibe jàng naa leen taalibe ba mokkal nan kàddu yi leer na léegi damaa gis phénomène boo xam ne tamit képp ku jug rek na Serigne Saliou moo ma yar fii laa yaroo sama maam nangam te li ñuy woote du loolu mooy nekk ci ñoom. waaw laaj nga laaj bu am solo soxna Aji yow da ngaa sob yow say gëstu xam naa ni moom gone nga waaye macha allah waaw xam naa daal nit ko som nga te laaj nga ma laaj boo xam ni laaj bu ma yàgg bëgg ñu laaj ma si la gis nga ñàkk wax dëgg dafa doon loo xam ne nit ñi dañ koy fooyee te mbir la moo xam ni kenn du ko bind bàkkaar la boo xam ne da nga koy def léegi mu dem léegi aras ni maay fenu diw ñu xët ko mu wàccaat kon ñàkk wax dëgg dafa doon lu doy waar nit ñi nag phénomène boobu da nga koy jël bi Serigne Saliou nelawee léegi nag ñi mu seexal bari na trop ñi naan moo ma yar bari na trop ñi naan nangam te dañuy maîtriser dëkk ba nag ba mu ko fekkee daaray nangam ak ba mu ko fekkee xabaan ak ba mu ne ma nangam day gis waajoo xam ne mécanicien la woon. xabaan sama dëkku maam la maa ngi nuyu waa xabaan bu baax a baax sama baay foofu la sosoo. macha allah day gis koo xam ne mécanicien la nekkoon fii mbaa mu doon menuisier mbaa mu doon commerçant nekk fii nga nekk ak moom yaroon doog moom mosoo koo xam si xel comme sëñ Saliou nelaw mu xëy wut yéreem bu rëy ànd na waqat boo xam ne waaju dëgër fit naan sëñ Saliou ma yar ba mu ne ma nangam ne woon na ma dana baax mbooloo dana la topp nangam kon nan tey si yoonu murid yi nan xam fi nii jébbulu mooy fan Cheikh Ibrahima Fall nee woon na jëmm jamono ndomba yi dana xuur sankali dana larax xam nga luy larax ñu ko fay luy larax mun la tiimatu mënoo see jariñu daane doom su boobaa mban may ñooy yàq yoon bi maa ngi ni ko Fall lan mooy mban ma mu ne doomu kilifa kuy jànguwul tarbiyewul bàyyi mu faatu mbooloo mu topp ko doomu kilifa nag mën naa doon ko sant Mbàkke mën naa doon ko sant Fall ndax ku am sa baay rek doomu kilifa nga waaye nit da ngay jàng am xam-xam tarbiya ba pare yenn yi gëm sa baay la wóolu sa baay. jërëjëf maam Ousmane kontaan nañu bu baax a baax ci sa teewaay fii tey leeral bi am na solo léegi sa dernier kàddu lan. waaw sama dernier kàddu mooy di sant waa Senewood TV Senewood moom sama télé bopp la di ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na wër jamono. ci barke Cheikhul Khadim doon télé boo xam ni télé bu am solo la nekk fii Pikine ci banlieue bi del Malick Jambar di sant baax del Malick Jambar ak yow mi soxna aji Passif ñoom Aliou ak yow mi soxna aji ak ñoom Aliou caméraman yëpp mooy tey borom télé bi li si gën a neex mooy tey borom télé bi moo ñuy filmé ku baax muy del doon jàmbaar doon ku baax doon ku yaatu di ñaan daal yàlla na dem ba si réew mi partout dans le monde yaatu si réew mi partout dans le monde ndax incha allah dana fa egg
lu baax lay liggéeyee lu baax lay liggéeyee ba pare moom it nit ku baax la nit ku woyof la ndax sëñ Fallou Mbacké dañ li wëndi rëy baaxul nee na avion lu mu gën a koy di gën a tuut di sant sama waajur bu jigéen di ko ñaanal mu yàgg loolu ci wér di nuyu waa famille Ngalle suñu di jaay Assane Niang yal na fi yàgg ci wér Khalifa Ngalle di ziar baax waa Pay suñu maam Lat Diouf waa Pëleen Dédé suñu maam Cheikh Sène ma fa nekk waa groupe Doom Baye famille association mouvement di Baye Fall di ziar baax a baax nag Cheikh Sène Diop sama baay di Khalifa Cheikh yal na fi yàgg ci wér Baye Saliou Diop jëru Cheikh man yal na fi yàgg ci wér Baye Cheikh Diop Khalifa sëñ Modou Diop di sama xalifa Baye yal na fi yàgg ci wér Serigne Saliou Mbacké mu sëñ Khadim Mbacké mu Ibrahima Mbacké mu sëñ Touba yal na fi yàgg lool te wér di ziar kullu Baye Fall kullu soxna di la ñaanal yow yal na xam-xam bi gën a yokk yal na bëdi gën a wér ci barke Cheikhul Khadim kontaan nañ bu baax a baax yéen ñi nga xam ne à chaque fois yéen a ñuy topp Senewood TV ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax di leen jox dig daje incha allah